Madiambal Diagne Adama Gaye ak Barthélémy Dias xam ngeen ne dañ leen a convoqué tey nag journaux yi dañu xëy bind di méngale seen convocation yooyu ak li nga xam ne moom la fi Macky Sall doon def waaye man jàpp naa ne loolu njuumte la li waral muy nekk njuumte boo jëlee ki jiitu muy Madiambal Diagne li waral ñu convoqué ko dañ koo porte plainte parce que dafa topp ab nit di ko waxal lu ko neex ñu porté ko plainte ñu woo ko ci plainte boobu nga xam ne si ne moom lañ ko déposé foofu. boo jëlee Adama Gaye moom itam dafa waxal nit kooku jàpp ne daf koo tooñ mu yóbbu ko ci yoon porté ko plainte moom itam ñu woo ko ndax plainte boobu nga xam ne moom la ñu déposé ci turam. boo jëlee Barthélémy Dias moom ba tey jii amagul ku la mën a wax lii moo tax ñu woo ko ñii dañ naan maire bi moo tax ñi naan lële ñi naan lële mais ba tey jii kenn mënagulaa wax lan moo tax ñu woo ko kon loolu mënuñ caa sori moom. léegi nag li tax man ma jàpp ne loolu mënuñ koo méngale muy la xewoon ca jamonoy Macky Sall ak lii xew nii ndaxte lii xew nii conséquence la ca la xewoon ci jamonoy Macky Sall maanaam Macky Sall bi muy jàkkaarloo ak Ousmane Sonko dafa jëloon ay nit bàyyi leen ci plateau yi ñuy wax lu leen neex luñ xam ak luñ xamul di ko wax te dara du leen ci fekk ñu dem ba jàpp ne loolu manees naa wéy di ko def te dara waru leen cee fekk te bañ koy def ci jamonoy Macky Sall booba yoon dafa waroon a dal seen kaw pour xamal askan wi ne nit amoo sañ-sañu toog ci plateau di wax lu la neex mais jamono boobu loolu Macky Sall daf koo arrangé woon parce que amul woon ay éléments yu palpable yu mu mën a teg ci kaw Ousmane Sonko léegi lan la doon def moo di ne day jël ay nit yoo xamante si ne lu leen neex wax ñeme na ñoo wax lépp mu jël leen ñu dem ci plateau yi lu nekk seen xel rek ñu wax lu ñaaw ñu wax luñ xam wax luñ xamul wax te dara du leen ci fekk boo leen porté plainte bi du bouger ndaxte am nañ garantie ne mën ngeen a def lu leen neex te dara du leen ci fekk loola moo ñu indi fii tey te loolu nag nguur gi dafa am responsabilité wu defaraat penc mi ba ñiy wax ci média yi xam ne amuñu sañ-sañu wax lu leen neex amuñu sañ-sañu toog ci seen média di tuumaal nit di ko waxal lu dul dëgg loolu il faut que mu dem ba dellusiwaat ci réew mi nga xamante ne yow dalay leer ne boo toogee di waxal nit lu dul dëgg suba mënees na laa woo parce que jamonoy Macky Sall da ngay toog di waxal nit ki lu dul dëgg parce que li tax nga ñeme koo def moo di ne dafa lay leer ka ni suba kenn du la woo wala buñ la woowee tamit du mujj fenn dañ la dul woo sax parce que buñ la porté plainte bi du bouger bañ lay woo loolu fi xewoon ci réew mi responsabilité wu Diomaye Faye la ak ñi nga xamante ne ñoom la àndal ñu dindi ko ci réew mi ak ci côté bu mu mën a féete nag moo xam ñi ànd ak ñoom bu ci amee ñoo xamante ne dañuy def lu dul noonu di wax lu dul noonu ci ay nit nañu leen teg ci yoon waaye itam nit yi nga xam ne dañ leen a recruter woon jamonoy 2021 nga xam ne dañoo soxla woon ay nit yoo xamante ne seen kàddu day ñaaw te ñeme na ñoo wax lu ne ñu jël leen teg leen ci plateau yi ñuy wax lu ne loola aussi il faut que ñu dakkal ko te li koy dakkal nag moo di ne saa yoo waxee nit lu dul dëgg yoonu wala def li war ci yow loolu képp mooy tax penc mi baaxaat te bari na ñu doon xeex démb pour changement am loolu bokkoon na ci li leen naqari man de en tout cas loolu bokkoon na ci li ma metti lool ngir ñu jële ko ci réew bi mooy toog ci plateau di waxal nit ki lu dul dëgg di ko sosal di lu la neex wax ci moom te mu leer la ni li ngay wax nii dara du ci dëgg mais nga koy def parce que xam nga ne am nga protection loolee nag bu fekkente ne moom la ñu bëgg a jëlee ci réew mi man damay wax alhamdulilah te buñ ci arrière buñ ci ragal
même bu dee dañ naan leen la fi Macky Sall defoon moo fi nekk ba tey itam nañ ci continuer rek balaa yàgg penc mi dana jag nit dootul toogati di tuumaal as gor ku mu mën a doon nag ku mu mën a doon laax de muy ku bokk ci nguur gi muy ku bokk ci opposition bi bu boobaa tuuma yi dana wàññeeku wax yu ñaaw yi dana wàññeeku loolu képp moo ko mën a régler kon loolu moom dañ ci encourager nguur gi ndaxte ku ci mel ne Adama Gaye bu toogee mu ne Abass Fall dafa jël 5 milliards ci problème mu Azer bi Abass Fall porte ko plainte loola yoon la ndaxte mënoo toog nga tuumaal as gor na ko jël nga 5 milliards ci barab bee mu porte la plainte pour nga indi si ay preuve ñu bëgg fee nekk di wax la neen ku mel ne Madiambal Diagne moom wax yu ñaaw yi mi wax Ousmane Sonko depuis 2021 ba tey wala sax lu ko jiitu waaye 2021 ba tey da cee raw loola dafa jot aussi mu dakk booy wax ci nit ki néewuñ ne bul wax ci nit ki waaye boo ciy wax amal preuve ci li ngay wax benn doomu aadama amul sañ-sañu yor ab journalam wala yor ab téléem di toog di tuumaal ay nit kenn amu ci sañ-sañ te loolu dafa jot ñi takkal ko ci réew mi ndaxte moo fi am kon loolu dañ ciy encourager ministre bi ci li mu wax démb xamal ko journaliste yi ne moom li nga xamante ne yoon jox na ko ngir mu doxal ko ci réew mi da koy doxal ak ci ku mu mën a doon nag la wax ak fu mu mën a féete bu defee loo xamante ne yoon dafa war a dal ci kawam moom du ci xool dara day def la ko war loolu nag moom la ñu soxla woon ci ministère de la justice kon dañu koy encourager ci yoon waaw di ko ci ñaanal mu am ci ndam di encourager Diomaye ak Sonko ci seen yoon wii ñu jël ngir penc mi sos yi xas yi ak wax ji ñaaw ju wàññee ko fi bu fi mënta jóge itam mu wàññee ko fi danañ ci dégg lu nekk nag waaye buñ ci arrière te bu dee dëgg ci ñoom sunu borom dana leen ci jox ndam jox ci ndam réew mi ndaxte loolu réew mi soxla na ko wax ju ñaaw ji xaste gi saagante bi tuumalante bi dafa ëpp dafa doy dafa dañ cee doyal sëkk kon bu nekkee ci loo xamante ne war naa mën a arrêté loolu dañu leen ciy encouragé dana metti waaye fi ngeen jaar ba yegg si fii moo gën a metti te suñ borom jox na leen ci ndam ndaxte da ngeen a nekkoon ci dëggal boo leen nekkee ci dëggal wéyal ci da ngeen ci am ndam yàlla na ci yàlla def ngir am ci ndam ndaxte ndamul réew mi lay doon jërë ngeen